jikkoy Serigne Abdou Khadr yi nga xamante ni moom la làmb woon jëlee ko ci way juróom wa ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. jërëjëf xam nga maa ngi ziyaare bu baax soxna Yacine Sarr ca këram Massar mook borom këram sëñ Mamadou Ngom entrepreneur ak soxna Sophie moom daa bëgg sëñ Abdou Khadr ba jeex ci moom. xam nga sëñ Abdou Khadr li Sayyidatuna Aïcha waxoon ci yanant bi biñ ko laajee mu ni kaana xuluquhul Qur'an mu ni ay jikkoom mooy alquran. ndeysaan. sëñ Abdou Khadr li ci njëkk ci ay jikkoom mooy tawaadu ak toroxlu nga xam diggam ak boroomam dafa wàcce boppam toroxlu jàppe boppam jaamub yàlla boo xam ni te jaamub yàlla la waaye mu dund ko ba nga xam ko gis xam ni jaamub yàllaa ngi nii. bokk na ci jikkoom tabe nga xam ni daana jox nit ba noppi ni la alxamis nga ñëwaat Touba. ndax ni muy saytoo aljuma xam na ne aljuma ji mooy jiite ji moo tax dalay may ba noppi alxamis nga fekkat ma Touba. nga xam boo ñëwaatee da ngay jàpp ni sëñ bi xàmmeewu la mu joxaat la lu ëpp lam la joxoon. te loolu jafe la ku lay jox tey joxaat la ëllëg te du soppi ko. sëñ Abdou Khadr bokkoon na ci meloom tabe bokkoon na ci ay jikkoom bëri yërmande ci mbindeefi yàlla yépp te loolu la yàlla waxoon yanantu bi fi ma rahmati min laay linta lahum yow yanantu bi li tax nga gën a nooy ñëpp ci yërmande nga gën a nooy ñëpp ndax dama laa yónni ci yërmande wa ma arsalnaak illa rahmatan lil alamin yërmande yi sëñ Abdou Khadr ku bëri woon yërmande la bokk na ci jikkoy sëñ Abdou Khadr fonk kóllëre nga xam bu jàppee yow kóllëre lu yàgg jàpp na ko ndax nee na yàlla da koy laaj bokk na ci jikkoy sëñ Abdou Khadr muy jëmm joo xam ni bëggul ko toroxal kenn xeybul kenn ku ñëw da ngay jàpp ni yow rek la sëñ Abdou Khadr defal li nga am te ñépp la defoon nag noonu bokk na ci jikkoy sëñ Abdou Khadr boole njabootu islam xamul kii lee la xamul kii lee la képp ku bokk islam bëgg na la sopp la bokk na ci ay meloom bëgg Serigne Touba ba jeex ci tàkk nga xam ni saa soo ne Serigne Touba amul morom mun la moroomantiwul nga xam ni na yàlla def Serigne Touba da koo ber noonu bokk na ci jikkoy sëñ Abdou Khadr jullite nga xam ni képp ku mu yar di nga fonk lépp lu yàlla di digle li jëm ci julli li jëm ci koor amul ko yaroo kër sëñ Abdou Khadr doo ko fonk lool jàpp mu tooy nga xam ñépp la yare noonu njabootam bokk na ci jikkoy sëñ Abdou Khadr wakkiirlu ci yàlla guddi gi bala muy fatu da nga koy dégg muy bàgg ci ëtt bi di jàng ay saari alxuraan di léemu léppam yàlla la ko joxoon kon sëñ Abdou Khadr tudd ko mooy tudd koo xam ne jikkoom yépp rek mooy jikko yi Serigne Touba gërëme gaa yu baax yi ndax sëñ bi muy jooy gaa yu baax yi dafa wax ni fal ilmu siimatahum wal xilmu daydunahum doona daawi wa inkaaril maqamaati seen melo mooy am xam-xam ba fees dell waaye nag boole ca lewet doom neex a jëflanteel duñu woote benn daraja luñ ko am te ku ko woote duñ la weddi ndax am na ku ñëw ba ci moom di wax naan ah soxna Mariama de yéeme na dafa am ku ñëw ni ko soxna sii de yéeme na soxna sàngam beneen soxna la ko wax ni ko ndax moom dafa am doom te amul boroom kër xam nga loolu fii ci sunu waxin mooy ko nu tooñ waaw soxna soo xam daa am doom te amul boroom kër sëñ Abdou Khadr ndeysaan ma jàppoon loolu mam Mariama rek moo ko amoon nekkete mu ngi yàllaa ngi def loolu ba tey am na keneen ku ko am ndax gëmul ni moom nit war naa dem di mooy bay am doom dégg nga moo tax biñ ko waxee rek soxna sàngam daf caa am doom te amul boroom kër mu ni ndeysaan yàlla di lu ko neex def ma jàppoon ni maam Mariama mësa am loolu moom donc moom mu ngi ko jàppee miracle pour wan la kon fi sëñ Abdou Khadr nekkoon xamul lu ñaaw xamul sikku kenn léppam yàlla yi kese la moom rek buñ ci yemee doy na sëkk muy Serigne Touba ci kaw suuf doon na ko ci melo doon na ko ci jikko ju rafet doon na ko ci mbaax doon na ko ci teddange doon na ko ci xam-xam doon na ko ci maandu doon na ko ci yaatal sëñ Abdou Khadr ñëpp la kon jikko yi ñu tënkal la ci lool pour dëggal li mu wax neen soxna neen daan na wax kaw suuf pexe la baaxoo waaye biir suuf dëgg fii dox waaw daana wax ni kaw suuf moom pexe bari na fi lool waaye ku dugg ci biir suuf dëgg rek moo fay dox daana wax tam naan jàmbaar amul ku ñu dimbali rek moo am nee na gisul ci kenn jàmbaar yàllaa lay dimbali rek moo tax mu ni jàmbaar amul ku ñu dimbali rek am na ku mës a ñëw tam ci moom di ko laaj turu yàlla day xool la gën ci yow mu jox la ko ndax xam nga ndaw boo ko joxee turu yàlla mën naa tayeel mu ñëw ni ko mbàkke turu yàlla yu ma la doon laaj rek sëñ Abdou Khadr jël jaalibatul maraaxib bi xasida xam na ni lii sëñ bi togg na ci lépp mu ne ko loo doon laaj mu ne ko tur mu ne ko jëmma ngoog da nga doon laaj aw tur jëmma ngoog daal koy jox xasida ga ni ko da nga ko góorgóor te sellal ko yow mi doon laaj tur aw jëmma ngoog kon jëmm la joo xam ne léppam jàngale la
léppam islam la léppam ragal yàlla la léppam maandu la woon monsieur Abdou Khadre. macha allah macha allah Ndeye Dime ñu bàyyi la. sànq rek sëñ Abdoulaye yaa ngi koy wax sëriñ bi yàggul ci xalifa gi ci imaam bi gi la gën a yàgg mais gis nañu liggéey bu rëy bi mu liggéey ci yoon wi ci 11 mois yooyu. ndax gis nañ daayira yi ni ñu lawee surtout ci bitim réew ma bëggoon nga dellu si waat ci réalisation bi nga xamante ni Cheikh Abdou Khadre def na ko ci diir bu gàtt bi mu nekk ci xalifa gi. waaw li mu ci def li ci gën a rëy mooy delloo ñëpp ci yàlla ndax discours am dégg ngeen mu wax ni nañ ragal yàlla te topp ko na ngeen maandu na ngeen jubal na ngeen nangoo liggéey te bañ di yàq na ngeen jub moom istiqaama la indi sëñ Abdou Khadre li ma réalisé bu ñu la ko laaj mooy istiqaama ndax xam nga moom xilaafaam yàggul fukki weer benn moo tax daa fekk magam ju tedd gi sëñ Abdoul Ahad le bâtisseur liggéey lépp waaye sëñ Abdou Khadre nag moom imaama maanaam jiite jullit yi ak taxawu nag képp ku ma ci liggéey mooy dem taxawu na ñëpp xam nañ ni ku mës a taxaw rek yàlla jéggal la te it julli ku mu ko mës a jiite yàlla jéggal la nga dem àjjana am na ku ni ko Mbàkke damaa dégg ñu ni yow koo jiite julli mu dem àjjana mu ni ak ku ma jiite julli ku mu jiite julli allahu akbar am na ku ni ko damaa dégg ni koo jiite julli mu dem àjjana mu ni ak ku ma jiite julli ku mu jiite julli kon kooku ku mu mës a jiite yàlla jéggal la moom booy wax fàttaliku sëñ Abdou Khadre ci sunna nga koy fàttaliku ci istiqaama teg ci ñooru njub ci yar ñëpp ci topp yàlla ak jaamu ko ci ragal yàlla ak jubal waaye daa fekk moom xilaaf ak sëñ Abdou Lahad bâtir lépp nga xam moom daa ñëw rek pour ubbil buntu rakkam sëñ Saliou nga xam ne imaam gi la yoroon ak dundal mbokk gi ak taxawu ñëpp ci seen diine ak ci seen xam ak ci seen maanoog seen sell jox rakkam sëñ Saliou xam naa dañ lay bàyyi Cheikh Sarr parce que waxtaanee sëriñ Abdou Khadre amaana xajul sax si journée asamaan ci temps émission donc ci noonu ñu bàyyi la nga poser sa question delloowaat kàddu gi ñoom Père Lam comme ça ñu dugg peut-être ci kii di sëriñ Saliou Mbacke. tubaar fa kàlla dama dégg ci waxtaanu sëriñ Bichri ñaari chiffres yu am solo ci dunduk Cheikh Abdou Khadre Mbacke mu ne 11 aljuma fukki aljuma ak benn la jiitewul juma waaye fukki weer ak benn la jiite xilaafa gi. wala 11 yooyu. wala 11 yooyu rek. macha allah te 11 mooy huwa. mooy huwa. waaw yàlla lay delloo lépp 11 mooy huwa. ki nga xam ne mooy waajuram wu sell wu tedd wi di Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. natt yuñ ko teg yëpp du ma ne nattu wàllu wi la waaye nattu yonent lañ ko teg. waaye kii di Cheikh Abdou Khadre Mbacke nangu nañ ci xit sa ñu ne am na natt bu ko daboon ca saay ba jëloon jëmmam bu tedd ba. bëggoon ko dugal ci teen am na leneen lu ci amaan bëggoon nañ nga dellusiwaat ci baaxee ñu keroog nan la doxalee bés boobu ak waxtu yooyu. waaw loolu dañ ko defee juróom def ko. xam nga Serigne Touba bi mu nekkee gànnaar dafa am benn naar bu ñuy wax nag yi mu noonu yi ñoo ko fay yoolal ko jox ko xaalis te ko dañoo bëgg nga boomal ñu sëñ Touba. subhanallah gànnaar la woon. nag yi moom bi mu ñëwee daa fekk fajar sëñ Touba tiim alxuraan mu ngi yor jaas yi hindu joox daa ñaw ñal ko yëpp dagg bi mu ñëwee ba tiim sëñ Touba xaaj ke loxo bi mënta wàcc sëñ Touba di muuñ ak sëgg ci alxuraan ba mag ñëw fekk fa jëmm jooju nag koy gaaw bu ko patamee sëñ Touba ni bu ko kenn lor dañ tibb ci addiya ji fi ñëw neexal ko jox ko mu dem te bu ko kenn lor digal ñu daal di jël naar ba jox ko ca xaalis ba daal koy bàyyi mu dem ci la mag ñi jëlee matuwaay nii comme léegi ñu ngi fexeel sëriñ bi ku ñëwati nañ la jafel sa gis sëñ Touba bu mu yomb am ci benn yoor mag ñi defaral sëñ Touba am mbaar ci gànnaar benn naar mu ngi sol yu weex bi mu ñëwee ni sëñ Touba laa bëgg a gis am ku ne ko mënoo mooy sama sëriñ faaw ma gis ko mu ne ko doo dugg naar ba buux boppam di dugg rek jëmm ja xoj ko bi mu ko xojee ba mu yëngut rek sëñ Touba ñu dégg kees yi naan téll di ubbeeku sëñ bi génn daal kooku Ahmad mu ni waaw mu ni ko tafadal dugg sil mu ñëw mu ni kan moo ko xoj ci yéen ñu xoolante jëmm ja xoj ne ko maa ko xoj sëñ bi ni ko jëlal say bagage génn sama kër kenn mënta dox sa diggante ak sawar safaan jëmm ja commencé tiit ndax li ko sëñ bi wax di jooy bi muy takki bagage am sëñ Amsatu Jaxate def intervention sëñ Amsatu Jaxate moo ni sëñ Touba Mbàkke teen koo dimbali jéggal ko rek ndax sa ngërëm képp nu fi indi te moom lay wut si sonn lool ngir yow Mbàkke teen koo yërëm sëñ Touba ni ko Amsatu kii kenn mënta dox digganteem ak safaan ba sëñ Amsatu Jaxate delluwaat ni sëñ Touba Mbàkke teen koo dimbali sëñ Touba ni ko Amsatu ci nan kii tooñ jàmbur bii nuñ koy dimbalee sëñ Amsatu ni ko Mbàkke mën nga koo dimbali ndax yow kat
yàlla mënta may asxaabul kahfi lu mu la mayu te waa asxaabul kahfi juróom-ñaar lañu ak seen xaj ba tudd xitmiir xuntu la ñu dugg di ci nelaw rek waaye bi ñuy dem benn rëbbkat la xajam rëcc topp leen ànd ak ñoom wéttali leen xaj boobaa nga aljana ndegam xaja mën a am ci barke asxaabul kahfi aljana kon yàlla du leen may lu muy xañ xaadima rasul mi doon na yanant bi mën nga ko dem Mbàkke sëñ Tuubaa muñ def ñu ni kon jéggal nañu ko allahu akbar daa ni ko waaye na ñëw tuubal naar bi mu xoj mu daal di tuub dox ci xaaxaam yi sukk tuub naar ba ni ko jéggal naa la ndax man kat rus naa yombal xiyaam ci tàkkusaan ma lay sànni safara te yaakaar sëñ Tuubaa comme ni nga ko yaakaar sëñ Tuubaa ni am satu dégg li naar bi wax mu ne waaw mu ni ngeen moytu sama kër gi ku ne fii ñëw damaa bari le ak njaboot sëñ Abdul Xaadir it nag dafa doon sëñ Tuubaa moo tax bi ñu jëlee ay pexe am ku ñëwoon di ko waajal mënul si sëñ Abdul Xaadir dara du yegg eggul sax sëñ Abdul Xaadir dañu mujj ni na ngeen ko nax ba mu génn te teral ko waaye bu ko kenn def dara kon loolu day wane ne dafa doon sëñ Tuubaa ba lu daloon sëñ Tuubaa dina dal sëñ Abdul Xaadir macha Père Papa Mbaye Pekh ñu déglu la da nga doon laaj. wala dama am mbégte lool ci laaj yi ak waxtaan yi tey Touba mën naa laa wax ni kenn nelawul waaye réew mi ak bitim réew fii ba Amérique ñi ngi woote Cerno Seck bu sëñ Moussa Abdou Khadir léegi mi ngi woote soxna Astu Seck nga xam ne sëñ Malle maamam ak sëñ Aliou ñoo doxoon fekk sëñ Bamba Xubaang ñooy waa Tayba tey kenn tëddul tubaarkalla ñoom ñëpp ñi ngi jàkkaarloog yow ak sunu doom ma dikkee caam ñoom ñëpp ñi ngi jàkkaarloog di la woo waaye nag xam nga léegi lañ jógee ci Pape Diop xam nga premier ministre Souleymane Ndéné it yabaloon nga ma ànd ak techniciens yi dem jël Souleymane Ndéné Souleymane it mooy premier ministre bi njëkk am kër Touba moom it moom laa bëggoon a bàyyi nga jàkkaarloog moom mu wax la fi mu jaar ak sëriñ Abdou Khadir nu seetaan ko kon dañuy dem jëli Souleymane Ndéné laata ñuy dem ci sëriñ Abdoulaye Seck. sëriñ Abdou Khadir kenn yóbbu ma fa maa fa yóbbu sama bopp le 1er juillet 1984 la passé Dakar ci minicar boobu sama rakk bi topp ci man sage femme la mu ngi nekkoon Mbacké borom këram di gendarme ma toog ba tàkkusaan ba muy jógee Dakar ci bés boobu dañu fekk ñu wari waaye waa Touba wariwuñu bi ma ñëwee booba jumaa ji ni mel ni melu ko ay niim ñoo ko wër bi ma yegsee ma laajte fan mooy kër Sëñ Abdou Khadir ñu joxoñ ma ko ma dugg ca kër ga te dama bëgg gis Sëñ Abdou Khadir Sëñ Abdou Khadir boo ko bëggee gis da nga jaar ci sëñ Jili Touré ma ne an sëñ Jili Touré ñu ne ma wër ko ci kër gi ma wër ko ci kër gi ba sonn gisuma ko benn waaye ne ma xëy dafa dem këram ma génn kër Sëñ Abdou Khadir dem booru kër sëñ Jili Touré nga xam ne mu ngi ci yoonu kër sëñ Moustapha bi ma demee ay soxnaam ne ma sëñ Jili Touré waxtu wii mu ngi ci kër sëñ bi ma wuññeekuwaat ñëwaat kër sëñ Abdou Khadir di wër ba fekk ci néeg bi nga xam ne kër gi nga xam ne fa ngay dal yow bu màggal jotee dëgg la fa laa fekk sëñ Jili Touré muy tàngal café ak di defar beñe fekk juste ñuy noddu weer waa ngi ne fàng ñu di ko gis mu ne ma dégg nga ñu ngay noddu ca jàkk ja nañ daw sëñ bi jiite ñu bu ñu jullee ba noppi nga wax ma lan mooy sa soxla jox ma man naan ma lekk ci beñe ba naan ca café ga ñu dem nekk ci gannaaw sëriñ bi sàppe bi topp ci gannaaw sëriñ bi fa dañu jullee timis bi ñu jullee ba noppi ma ne ko man Dakaaru laa jógee Souleymane Ndéné Ndiaye laa tudd étudiant laa ca université jamono yooyu ci gannaaw dafa am lu ma géntoon ci Serigne Touba suma benn xarit bu tudd Abo Sall doon ma waaj a yóbbu ci nijaayam sëñ Ousmane Mbacké Noreyni far mu génn àddina mais ma toogal sama bopp ba gis ne sëñ Abdou Khadir mooy sama sëriñ moo tax ma jël sumay bagages ba may jógee sama kër rakk ji wax ma ko ne maa ngi dem jébbul sëñ Abdou Khadir mu ne ma gis nga weer waa ngi nii feeñ suba lañ julli iit buñ julli iit ba noppi boo ñëwee dinaa la dugal ci sëñ Abdou Khadir ma nag sëñ bi maa rek ma xàmmee ndax nit ñi dañuy bari mu ne ma yow defal li ma la wax rek bu subaa rek ñëwal buñ jullee iit rek ñëwal ci kër gi bañ julli ak yaayam ak ñëpp dañuy bokk ànd dem Touba ca màggal ga moom moo tax ma daan dem màggal Touba moom fa daan yóbbu donc bokk na ci ñi ma influencé pour ma nekk murit ndax bokk naa daayira étudiant murit ak ñoom Abdou Samb booba lycée de la Fosse
bu étudiant murit amee de la fosse la tàmbalee boobu ñun ñëpp ñu ngi internalisé de la fosse ak ñoom Abdou Samb alors bi ma demee jébbalu Sëñ Abdou Khadr taxul woon sax moom mu miin ma mais saa yu ma déggee ne ñëw na Dakar bi mujj gis nga kër Sëñ Moustapha Bassirou gi nekk en face gendarmerie Colobane fa laa ko mujjee gis li jiitu loolu bi sa papa yëgee ne dem naa Touba jébbalu ji mu woo ma mu ñëw benn week-end mu ne waaye yow dégg naa da nga demoon Touba ma ne ko waaw mu ne loo fuuti ma ne dama jébbalu ji woon mu ne ma laay jébbalu ji ma ne ko yow yóbboo ma Tiwaawoon di mu ree mu ne ma daal diine la maa ngi ni duma murit waaye màggal gu jot danaa dem Touba ngis Sëriñ Moustapha Abdoul Aziz Baara ndax Ahmed Diakhoumpa taalibe Sëñ Abdou Baaxe la Masamba Sëñ Moustapha Abdoul Aziz Baara doomu Sëñ Abdoul Aziz Baara la mu Sëñ Baara ñaar ñoo daan tax sam papa at mu nekk mu dem màggali Touba mu ne ma daal lenn rek laa lay dénk bul mel maa nga fa gàmmu sax ci Sëñ Moustapha laa ko daan defee donc maa ngi ñaanal bu baax Bougane li nga xam ne mu ngi koy liggéey di ko liggéeyal Sëñ Touba ndax taalibe axan la kere bi ñuy denc Sëñ Abdou Fatah maa ngi moom a nekk ak Sëñ Ismaïla Mbacké donc Sëñ Touba njobootam yëpp benn lañu Sëñ Abdoul Khadr Mbacké nga xam ne jëfam ak jëmmam du fi jógee mukk ilaa yawmi diin ndax li mu fi def yaakaar naa ne ba abadan du fi jógee Sëñ Moustapha moom may wax mu ne ma Sëñ Abdou Khadr imaam la bi muy juddu imaam la ba bi muy faatu dégg naa bi mu nekkee tuut tànk ñam doon jàngandool alxuraan sax moo leen daan jiite muy ku baax yal na ko sunu borom fayal yal na ko sunu borom yóbbu ko ci àddina gën kawe mu fekk fa ay magam fekk fa ay rakam ay doomam ya nga xam ne aussi moo leen meññ yal nañ yal di Sëñ Moodu di taaw bi yal na den nag moom ci Firdawsi mu fekk fa seen maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul fekk fa maam Mor Anta Sali fekk fa maam Balla Aysa fekk fa maam Maaram Mbàkke fekk fa képp ku maam Maaram Mbàkke meññ incha allah jërëjëf jërëjëf ajaratu ne gis nga Souleymane Ndéné mais Karim Fafana ministre moom itam taalibe Sëñ Abdou Khadr la doon naa jéem a jokkoo ak moom waaye xam ragal naa Karim Fafana da ngeen ko dégg tey dina dugg ak Alioune Badara Cissé moom itam woowoon naa ko waaye bala ma lay jox kàddu gi kenn mënut a wax Sëñ Abdou Khadr te tuddoo Ablaye Wade Ablaye Wade moo njëbbalam yàgg na Touba waaye njëbbalam ci Sëñ Abdou Khadr la jaar boobu mi ngi wut léegi mu mitti mas na def sax ñu def geraw defee Sëñ Abdou Khadr ni ko na lekk te naan dana falu moo tax bi Ablaye Wade génnee mu dem Touba sukk ci kanam Sëñ Abdou Khadr ni ko ku ne xam na sama bàyyi digganteem ak Serigne Touba waaye tey damay jaayante yow dama lay jox sama bopp Sëñ Abdou Khadr moo wax Sëñ Modou Abdou Khadr baat yi ñuy jébbaloo ni ko sako Ablaye Wade Sëñ Modou wax ko président Ablaye Wade wax ko Sëñ Abdou Khadr Sëñ Abdou Khadr ni ko nangul naa la ko moom itam Bougane yónni woon nañ fa woowoon naa pro ak jaane bëggoon a jokkoo ak moom waaye fan yépp dafa fatu waaye ma wax la ni kenn mënut a wax Sëñ Abdou Khadr te indi woo digg